li nga xamante ni mooy woy politique yi da ngay gis sax muy wàcc ba si nit ñi ñuy bokk famille duñu tuddante ndax politique est-ce que loolu tamit ci penc mu mel ni Sénégal politique jar na ko Iran. penc mu mel ni Sénégal bu dul Sénégal politique ko jarul politique jaru ko parce que maa ngi yow ñu bokk ndey ak baay noonu ngir ñaari adversaire lu ko fi jar ñoom ñu nga ak seen njaboot kee nga ak njabootam ñu ngay lekk ñu ngay ree waaw ñun maa ngi yow duñu laalante pour lan politique la àndal ak kee ma ànd ak kee ñuy kaf di ree bu sa kos gañee ma ne la ndokkale bu ma gañee ngeen ne ndokkale bu ñu gañee ñu ne muñ ñu masawaay waaw loolu mooy àdduna waaye kenn ku ne noonu sa morom jëkkër ak jabar tas na ndax lu politique ndax jabar ji fii laa na ko jëkkër yaa ngi ndaw si ne ko bu dee loolu la bàyyi ma waaye mu bàyyi la kee du la takk fa ngay mujj xam nga ko yaa ko gën a xam yow ndaw si fa ngay mujj xam nga ko loolu lu ko jar góor gi fu muy mujj xam na ko loolu lépp jarul noonoo jarul bañante jarul xeexante jarul xëccoo nañu bokk kenn ku ne jàpp ka nga gëm mu jeex li ci des ñu defaral ko ñu rafetal ko loolu mooy àdduna. tey jii Sénégal ba léegi ñuy wax ne président Macky Sall ñuy wax lu toll si 1060 personnes yoo xam ne dañ leen a jàppee ay détenus politiques ñu bëri ñu leen di dugal si kaso yi ci réew mi tey jii bëri na ñoo xamante ni ñu ngi koy ñaawlu est-ce que tamit loolu politique war na mën a tax ba nit su fekkente ni fi mu far d'accord luñu ak li mu wax rek ñu war koo mën a yóbbu li nga xamante ni moom mooy kaso. waaw man daal président li ma koy ñaam su ne moo yore cëgg bu yem moo yor jàmmi réew mi dégg nga bi mu waxee ne man du ma def 3e mandat daal am na gisatoo benn problème bi am nag mooy ñi ñu tëj na leen baal président na leen baal gis nga dafa am lu ko yàlla defal di ko seetlu yàlla daf koo jox may yu rëy Sénégal ni mu toll ñaata million nit yàlla tànn la ci yow loo wax ñu def loo tere ñu bàyyi soo tëkkoo ñu tiit waay loolu du sa njàmbaar mbaaxu yàlla la allahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha wa tansiul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir da ngay jël foofu xam ne yàllaa la baaxee ci lii jox la ko nga wanaat yàlla ne ko nag say jaam de ñoo tooñ waaye nag li nga ma defal man rus naa jëfandikoo ci sa jaam lu ñaaw nga baal leen Macky na leen baal du ko wàññi dara du ko wàññi xëy baal leen du ko wàññi dara ni mu xëyee ni 3e mandat du ma ko def moo xëy baal leen ñoo yem rek waaw fala way teere moom nee na du def 3e mandat benn Karim Khalifa Sall defe naa validé nañ leen ñaar benn ci des mooy na bàyyi ñi ci des rek su leen bàyyi rek gaal gi teer na léegi nag tàcc yu jóg na Macky am na ndam jeex na mu dem yoonam lii rek kenn dem waaye bu fi bàyyee benn nit bu ñu tëj rek du baax waaw nuul mu def rek mooy ndam moom daal du def 3e mandat bàyyi na Khalifa Sall Karim mu des nit ñi ñu tëj nañ leen yeewi na leen baal rek na leen baal leen ci yow la xaj gi nga bu neexoon yàlla mu wëlba seen xol rek adduna tukki yàlla moo mel noonu walaw sha allahu la sallatukum aleykum bu neexoon yàlla mu xiir ñee seen kaw bu yàlla moo mel noonu la sallatum aleykum wala sallatum alayhim bu ko ci neex rek mu def bu ko neexee mu jël leen yéen ngeen dal sama kaw bu ma neexee mu jël leen ma dal seen kaw bu ko neexee mu bàyyi ñu arbitré loolu mooy mbiru yàlla jox na la dayoo bu toll noonu xoolal tey Macky bu toogoon ci tali bi bu waree woon Ndakaaru oto tali bi yëpp la ñuy wàcc nii sëñ Mountakha Serigne Mbaye ak ñëppay wàcc tout amul xalif général ñëppay wàcc suuf ba mu jàll te ko xam su wàññi ko noonu la ñuy def du taxaw ci yoon wi waaye loolu bu ko yàlla defal lu la desee jaamam bu la tooñee baal ko da ngay xam ne jaam yàlla la tooñ boobu baal ko nga seet ci teraanga bii mu la defal nga bàyyi bële nag ndax teraanga boo gis am na lu ne ci wetam nga bàyyi loolu moo gën waaw na leen baal rek
ne loolu laa ci ku mel ni Ousmane Sonko nga xamante ni jamono ji mi ngi def grève de la faim tey sax ñi mu bokkal Yewwi Askan Wi bañ demee Touba bokk na ci li nga xam ne mooy sëñ Mountakha li mu ko wax mu arrêté grève de la faim bi nga xamante ni moom la nekk est-ce que yow tamit jàpp nga ni tey grève de la faim bi daf ko war a arrêté te tey mooy ñaar fukki fan ak ñaar wala ñett yoo xamante ni biñ ko tegee loxo mu ngi toog nee na lépp naanu ba ci faju bi sax daf koo bañ. waaw sëñ Mountakha de dañoo daje am na ay site samedi bii passé laa wax ne Ousmane Sonko maa ngi koy ñaan ci diggante mooy yàlla ak yonent bi mu bàyyi grève de la faim bàyyi Macky Sall maa ngi koy ñaan ci diggante mooy yàlla ak yonent bi mu baal Ousmane Sonko lii de wax naa ko kii na bàyyi xiif bi kii na baal kii ne ko bàyyi lu muy jëriñ yow boo ko toppee ba mu loru ca amoo ndam soo ko génnee am ndam nañ ko bàyyi yow fi mu toll moom dootu doon candidat même bu doon candidat sax amul problème gis nga yàlla mooy fal ku ko neex Macky Sall bi muy doon président ku ko foogoon Niass a ngi fi woon Tanor a ngi fi woon Idrissa Seck ñëpp ñooñu la ñu foogoon Macky Sall kenn xalaatu ko mu ñëw yoos maa ngi waaye loolu war na ko yee ki yàlla fal yàllaa ko xam yàlla waxul kenn dara ka muy fal moo ko xam